asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu seen Furqan Info tey jii di mercredi 7 janvier ak 2026 di sitar jot na ci waxtu ba tegal 40 ci ay simili ñu dikk ak yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. dañu koy doore ak réewum Colombia njiitu Colombia nag di défier ñii di waa Amérique di leen xamal ne bu fekkee daal da ngeen a bëgg jàpp ku mel ni man na ngeen essayer rek ngeen jéem a xool waaye tamit mu ngi lancé ab appel jëmee ko ci ki nga xam ne mooy affaires étrangères bu Amérique bi mooy Marco Rubio ne ko nag bu fekkee man ngeen bëgg a tëj ñu xool ba xam rek ndegam am ngeen capacité bi déet loolu daal la xam ne mooy njiitu réew bu Colombia. ba tey rek dañuy dem fële ci réewum Venezuela ñi nga xam ne nag ñooy douanières yi li ñu joxe ci ab déclaration ne Venezuela daal transporte na ci wurus lu toll ci valeur 4,14 milliards francs suisse boo koy xool ci dollar bi nag day toll ci 5,20 milliards dollars transporte na ko ci wurus yóbbu ko fële ci Suisse. loolu nag mu ngi am ci at yi njëkk yi nga xam ne nii kii Nicolas Maduro jiitu na ko réew ma moom mi nga xam ne nii États-Unis wala bokk Amérique jàpp na ko ni ko fan yi ba tey rek données yi daal yi nga xam ne douanières yi publier nañ ko nee na daal Venezuela envoyé na lu toll ci 113 tonnes ci xeetu mbell yi wala ci Suisse ni atum 2013 bi nga xamee ne Nicolas Maduro jël na nguur ga ba ci atum 2016 mooy atum 2016. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ca réewum Iran ak mu ngi étudier ak a jàngat orientation bi nga xam ne war na koo orienté ab farab boo xam ne moom mooy njëkk cokkaas contre Israël secrétaire yi nga xam ne ñoo yor congé défense bu Iran bi ñooy xam ne loolu. waaye tamit ñoom ñu ngi fësal mooy secrétaire conseil de défense bu Iran bi ci ab déclaration bi nga xam ne amoon nañu ni ki démb ne première fois nag Iran di étudier war a xalaat ci frappe boo xam ne ni da koy jëmale contre ñi di waa Israël waaye nag loolu nag xiyaaran difaa'iyan la maanaam joie wàllu défense donc la ci la koy amalee waaye tamit muy loo xam ne nii lu muy mën a dëggal la lu muy mën a soucier la ci bu fekkee ñii di waa Israël amal nañ ay menaces jëmee ci seen kaw. ba tey ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci SDF yi nee na daal gouvernement bu Dimashq mu ngi lancé ay attaques di jëfandikoo ay ngàndaay yu lourd nag ci benn quartier bu tudd Cheikh Maqsoud ak Al Asrafiya fële ca Halab. SDF yi xam rek ne sunu force sécurité bi daal mu ngi résister bu ànd ak violence ngir fat li nga xam ne mooy attaque yi nga xam ne mu ngi war a bàyyeekoo ci ñooñu waaye tamit ngir aar quartier bii di Cheikh Maqsoud ak Al Asrafiya fële ca Halab bu ñu sukkandikoo ci taxi bi. ba tey ci xibaaru bitim réew yi ñi nga xam ne ñooy élément communauté Croix-Rouge bu international bi ak élément yu Kataibul Qassam ñu ngi amal ay opération ngir amal ay recherche ñeel corps boo xam ne doomu Israël la ñu jàppoon ko fële ci quartier bu ñu naan Az-Zaytoun ci sud bu bande de Gaza. muy nag recherche boo xam ne ni ñu ngi recherche doomu Israël boobu ndax loolu daa bokkoon ci accords yi ci première étape bi ci accords yi doxoon diggante Israël jàpp Palestine ci cessez-le-feu bi ci 10 octobre ci at mi weesu muy ati 2025. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ca Suria wala bokk Russie kon Russie dañoo envoyé ay navire yoo xam ne ni ñu ngi accompagner benn jumtukaay boo xam ne day transporter lii di pétrole waaye nag day mel ni waa États-Unis ñoom dañoo bëggoon def ay tentative ngir occuper nangu pétrole boobu fële ca tefesu Venezuela waaye rouge yi daal mel ni leen caa bàyyiwul daal di envoyer ay jumtukaay yuy gunge loolee di transporter pétrole bi ngir yóbbu ko fi ñu ko bëgg a yóbbu. bu ñu sukkandikoo ci texte bi daal loolu États-Unis bëgg mujjul sotti. mbokk yi lii mooy liñ doon tënk ci xibaaru bitim réew di leen jox dig daje ci yeneen waxtu insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.